jërë ngeen jëf yéen mbokk internet yi tàmm di ànd ak ñun saa su ne ci chaîne d'information bi di Dakar People dalet yéen ak jàmm ñu am mbégte bu am solo également ci ànd bi ngeen tàmm di ànd ak ñun loolu lépp li ko waral mooy ñu ànd ak yéen ci ay débat yu am solo saa su ne loolu lañ fas yéene continuer ñi ki bésu tey bi fas yéene sekk waxtaan ak ku nga xam ne fan yi également showbiz bu Sénégal mi ngi koy yëngal bu baax a baax muy Mbaye ñu ko gën a xam ci Mbaye Kouthia moom lañ fas yéene sekkal waxtaan ànd ak moom ci ay ponk li yewal actualité mu jëm ci yaatal dañu ànd ak moom directement nuyu ko bàyyi mu nuyu ak askanu Sénégal Mbaye nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay Dakar People ak Bachir ak Bachir kan mooy Bachir yow. mooy Bachir. Bachir xam naa la bu baax yaa ngi ci jàmm. ki nga àndal nii kan la. Aïcha sama caméraman. alors Mbaye dañuy dem directement ci débat bi gis nañ que ni fan yi yow ak Gouye Gui yéen a téye mbir bi seen problème. Gouye Gui d' abord yéen seen problème fan la commencé ba nga dem kër Gouye Gui di ko baal àq. si peut-être Gouye Gui xam nga Gouye Gui moom vraiment waxuma ko woon sax. waaw Gouye Gui moom bëgguma see wax quoi billaahi. non Mbaye non mënuma ñëw ba fi déplacé wu ñëw sa gaal yi wax ak yow nga daan ma Gouye Gui bëgguma cee wax parce que gis nañ que ni waa People 221 ànd nañoo ak yow dem ba ci kër Gouye Gui ay baalu ak ay Gouye Mbaye waxal nga lànk bañ a wax mais lan mooy véritable problème bi. man loolu sax lu ma si daba xam nga. c'est que man Gouye Gui du ma nawleewam man Gouye Gui lambu dafa xam ni lambu fi mu nekk nii kenn amatul combat mu bëgg maa sonal. comprendre nga xoolal keroog. billaahi man du ma si wax si Gouye Gui laaj ma yeneen si comédien yi. non mënuma dem mais waxal vas-y waxal lan mooy seen véritable problème c'est-à-dire Mbaye mën ñu comprendre 800 mbër lu ko ëpp ne ci làmb ji nga taamu ci mbindum Gouye Gui tamit ak kàddu yi nga yëkkati jëmale ci moom lan moo ko waral. lan laa jël si moom yow da ngaa wax damaa wax dara si Gouye Gui. ah audio bi ñu gis nag. Gouye Gui waxuma woon de Gouye Gui 95 laa doon wax Gouye Gui yoo tombé xam nga la moom rek surtout fi Gouye Gui. waaw te yéen TikTok yi laay wax ñu bon ngeen. ñu réew ngeen billaay walaay taalaay TikTok gi lan laa war wax loolu la ñu dagg ko sànni ko loolu kenn du ko def Gouye Gui tamit moom tamit émulation bi moo émulé lan la ma doon dafa xam ni moo ma ëpp doole rek moom ma sut moom kon damay fayu li ma waxoon yëpp dama fayu moom su bëggee la combat man du ma combat xool li ma tutee xool li ma ñàntewee Gouye Gui xool li ma ndawee mais Mbaye Gouye Gui humilié na la carrément nag sérieusement yow démb yow bu ñu wax ak yow da nga ne cel nu ngi woo wax da nga bëgg a toog fii tamit di wax waaye Gouye Gui si boppam maa ko ëpp man du ma moroom moom xale la bu ndaw la man magum jëmu laa comprendre nga respecté na ma respecté parce que li ma def keroog ñëpp a ngi koy ñaawlu na ma respecté su bëggee na dem si kii ki ko daan keroog nu mu tudd na dem si na dem si kii kooku doon ki ko daan mujj gi kooku rëg-rëg dama si na dem si rëg-rëg xaw koo rey fii la xaw koo rey du dem si rëg-rëg ko gën a def fuuf la moo tax demul si rëg-rëg man damaa wax Gouye Gui man waxuma Gouye Gui teg jël wax ji moomale ko boppam Gouye Gui moom Gouye Gui ñaata combat la. Mbaye defal ndànk waxuma Gouye Gui nga dem victoire la am nga dem di baalu ci àq looy baalu ci àq. waaye damaa xam ne rek moom ma mënta def mooy boole ak ay bandi parce que bandi yi commencé woon nañ maa woo comprendre nga moom dafa am ay gang xam nga wala billaay wallaay taalaay su nekkee Gouye Gui rek maa ko mag fuuf na respecté magam yi man mag laa kii dafa xam ne waaye Gouye Gui na dem si mbër yi na dem si kii. Mbaye yaa ngi sóorooti de na dem si Siteu Mbaye yaa ngi sóor si Siteu lan moo tax demul si Siteu lan moo tax demul si kii Zarko si demee gars yi nañu ko dóor moom xam ñan la fi def bala moo daan jet te loolu nag lay xam ne jet bi bismillahi rahmaani rahim la doon def te léegi gars yi comprendre nag gu mënul fenn am melul fenn am ram nii la la chaque sakkaja makkaja bu jaar si kenn jaar si man mi ngay taamu wa vidi biri wa badabara wa tubatu wa rabutu yow Njaay man Njaay rek yëkkati léegi nag gars yi ñoo comprendre affaire yi comprendre moo tax mënatul am ndam parce que su ay Gouye Gui wax yow du ma ko jël su ma woowee du ma ko jël du ma ko kii boobu mu dem si mbërëm yi dinañ ko xam man lay noggatu di ma xëcc di ma def nii léegi su ma dee woon fu mu jëm ñëpp commencé bind may humilier Gouye Gui humilier Mbaye humilier wu ma laa la wax maa ko mag ëpp koy kii sagar waaw Gouye Gui yàlla mu am xar billaay Gouye Gui yàlla mu am xar billaay Gouye Gui yàlla mu am xar tabaski yàlla ko sa baax dal li ma def ba ñëpp di ko wax yàlla sa baax dal billaay wallaay taalaay non attends magum jëmm laa man mag laa de gisuma tuuti ni rek man mag laa man je suis en 65 Gouye Gui moo bon jaxase mag sénégalais yi nii Gouye Gui lan laa ko def waaye du def si ñoom ay Mor Fadam ak yooyu
ah ragros mi ngi fi na de waaw kay mbërëg ma na dem si Siteu naka na dem si Siteu na dem si ki ko daan keroog gis nga. la wax démb bi mu jàkkaarloo yow li nga wax li pooxoo ko. sama xam ne rek foofu daa amuñu ñu fa nekkoon mais ragaluma ko na ñëw ak ragaluma ko faalewuma ko guy gi tous dama amul combat amul tous waaye guy gi sax man guy gi ñaata victoire la fi am 5 victoire la fi am 5 futti sakkaja makaja suppi dem sakkaja makaja fukki dem. mais est-ce que réew boobu yaa ngi gas sa bàmmeel de. guy gi ban koom kan la fi daan. yow kan la fi daan yow guy gi kan la fi daan. yow guy gi kan la fi daan yow doo ma bàyyi guy gi kan la fi daan wax ma kan la fi daan. kan la fi daan guy gi kan la fi daan. mbay guy gi Zosof ko fi jàpp daan ko Zos daan ko fi waxu waaw du dem si Zos. man maa ko mag fuuf mu ma humilier ba Sénégal yëpp di ma woo di ma naan humilier ñàkk fayda nanga laa humilier ñàkk fayda man li ma humilier si nag war naa gësam na la bi mu la gësam gaañu la fenn. gaañ na ma kay gaañ na ma billaay yàlla moom xar tabak si billaay walaay taalaay non man su meree na ko yóbbu na ko dem si lamb ji su nekkee amul combat na dem si lamb ji Gaston na wax Gaston wala Aziz Ndiaye wala Baye Ndiaye mu wax leen ko wala Masata nañ leen ko wax na wax ñooñu amul combat ñooñu tëggal ko combat mais bu mu ñëw di ma ko sippi faale wu ma la. est-ce que doo ko wax mu ñëw ko faale wu ñëwal sama kër ba ñëw sama kër na ñëw sama kër billaay guy gi na ñëw sama kër billaay na ñëw sama kër na ñëw sama kër léegi maa ñëwoon këram léegi na ma ñëw sama kër na ñëw sama kër léegi na ñëw sama kër man billaay ma defal ko affaire na ñëw sama kër na ñëw sama kër su ñëwee sama kër baabooy la fay fekk baabooy baabooy la fay fekk wala Balla Gaye barki Rasulullah yow ñeme woo Balla Gaye ñeme woo ba pare di ma bëgg a ñam di ma bëgg a ñeme këcëb laa lay booleel ak ñoom këcëb dañ la dóor ba ngay bëgg a dee këcëb sama xarit la moom laay àndal su barki Rasulullah soo waxee dara këcëb laa lay booleel këcëb yow man ngay humilier yow guy gi man ngay humilier léegi suñu tabaxee ba suba si nañ dem kër ga nañ ñëw kër ga billaay walaay taalaay du ma naw leem kay moom combat moon théâtre ci comédien waaye yow man comédien laa kii laa di wax lu ma neex lépp kat laa man lépp laay def wuy ji naw leem yaag si combat yi du dem këcëb naa dem si këcëb Mbaye da nga maa jaaxal wóor na yàlla. naa dem si këcëb wala Mbaye non li nga ma jaaxalee mooy mënu ma comprendre guy gi taxaw si wet nga mel ni xar mun sotti glace dama liggéey dama sëriñ di woon daf maa takk moo tax ma noppi daf maa takk sëriñ bi dafa dem si ay sëriñ sëñ Mara Ñas ak ñooñu la dem xaw ma ak sëñ Cissé mu sëñ Baab ñooñu la dem xam naa woo leen rek takk ma parce que Rasulaay waaye sëñ bi du ma dama attention dama lay lekk de guy gi dama lay lekk de dama lay lekk de may lekk de après ñu jël seen cas ana Kouthia léegi la ma woo ku wax Kouthia woo na la non ku wax yal na ko yàlla sagal loo leen tënk dañuy liggéey leen incha allah TFM Kouthia yaa ngi moom da ngeen dem liggéey TFM waaw leen incha allah ginnaaw coow li tout ça fu mujjee coow li jàmm jeex na tàkk Kouthia la waaye yow Kouthia doon may xar barki démb may na fukki xaar ak ñaar billaahi wër na yàlla 5 te mi ngi des fee la waaw xaram Mbaye coow li nag du sa coow naam nekk na mbir boo xam ne bokk nga tuuti mais pas tellement mais Mbaye nga wax ji ba jël ci plainte Mbaye waaye yow non damaa xamul woon lu ma doon wax c'est que coow li dafa ñëw ma àngu ko teg ko dënn xam nga teg ko poñe ko yooyu far coow li ëpp ma bagage coow li woo diis coow li woo gën a diis tabax si te coow li dafa ma xaar topp dafa ma ko topp ba fu mu nekk nii maa ngi nii aw ma sax xaar topp coow li ba fàtte tabax si Mbaye tamit billaahi xaw ma waaye pelen dama dañ ko retiré xam nga ci kaso bi ko doon tabaski waaw yow loolu la comprendre woon moo tax ma defar wax ji gars yi naan ay gars yi di ma naan ay da ngaa wax ji man ni leen maa tey defar wax ji waaye yow lu ngeen ma yéene Sénégal ñoo bon ñu iñandi di ak ñu maa woon yéene te kaso Sénégal la bon kaso tàngaay bii nga taan waaye yow fi mu nekk nii suñ ma waxoon audio yi moom la sax ma ni moom la waaye yow audio yi suñ ma nee moom la sax ma ni moom la kaso Mbaye est-ce que véritablement jóge liggéey bu bon yow nga jóge ci guy gi daal ci plainte même sa tabaski bi dafa nar a jaar non waaye guy gi wax naa ko li ma koy wax bu duma morom du ma nawleem comprendre nga na ñëw sama kër après billaay na ñëw sama kër comme si moomul wax ji moomaalewul wax ji guy gi 95 laa wax moom wax bi mu bëgg a moom wax ji taf ko si dënnam poñe ko nar ma see humilier na ñëw sama kër
lan. sa kàddu yi nga yëkkati jëmale xaw ma guy 95 xaw ma guy gi bi mais kàddu yi nga yëkkati véritablement Mbaye yow ci lan nga gàll nag wax dëgg yàlla ba yëkkati doomu aadama nga naan ndey kee waaw tur yi nga waaw. waaw maa ne ñoom ñëpp dañoo bëgg jigéen donc Kouthia laa doon défendre ma ne ko Sénégal ñëpp a bëgg jigéen suñu tasee ak jigéen xaaju guddi ñoom ñëppay wax lu bon ñoom ñëppay jëw comprendre nga man su yow yaa ngi nii da ngay jëw sa gel waxal nañ wax dëgg barki Rasul yow yaa ngi wax lu xeeñ sa gel yaa xam naa la kat yaa ngi wax lu génn sa gel su doon kii su doon wax toj dëkk bi xamante nañ waaye toj ne nañ waaye yow xam naa lu bu baax waaye yow Kouthia nañ ko comprendre xale la Kouthia xamul dara billaay Kouthia xale bu ndaw la xamul dara Kouthia téléphone am sax mënu ko manipuler nañ ko gëm xam ni Kouthia xale la nañ ko baal. ay kilifa lay seetaan ban li ngay wax. Kouthia xale la Kouthia bu xale bu ndaw la. Kouthia di père de famille yor njaboot ak doom nga naan Kouthia di xale bu ndaw Kouthia dafa xam lu muy def Kouthia xamul dara nañ ko ji xale la billaay wallaay Kouthia xamul dara téléphone am sax mënu ko manipuler Kouthia xale la nañ ko bàyyi Kouthia xale la nañ ko xam ne xale la Kouthia xale la waaw xayri la xale bu ndaw la Kouthia billaay wallaay taala judd xale bu ndaw Kouthia xale la Kouthia immaturé la xale bu ndaw la xale la judd bu téléphone am sax mënu ko mën bi heure sax xamul benn heure a jot Kouthia xale la nañ ko baal waaw nañ ko bàyyi xale la. dégg naa TFM da ko daax ku ñu ko de suba lënd la ñuy liggéey incha allah dañuy defaraat plateau bi la ñuy defar rek. waaw plateau est-ce que tabaluñ ko ngeen koy nëbb. non plateau bi la ñuy defar rek. billaay plateau bi la ñuy defar dafa xaw a yàqu quoi plateau bi la ñuy defar waaw su kii wér incha allah ñun ñëpp. matagul de billaay loolu sax laay def nii ay waaw Kouthia moom. Mbaye topp kaawu jàmbur rek coowu jàmbur yi ba Mbaye amoo xar Mbaye loolu tamit. man nañ maa liggéey billaay rek damaa topp si coowu jàmbur yi ba sonn man est-ce que liggéey nii dugg ci problème mu jàmbur Mbaye su jógee si lii dem si lii te Mbaye si ay problème yu garaaw lañ koy dugal si problème de famille dañ jàmbur dafay dessus ana borom place bi ah ana Zimda Zimda nam naa ko nag yaa ngi si jàmm Mbaye dama lay déglu ma wax la dama lay conseil en tant que frère est-ce que doo bàyyi coowu jàmbur yi nga koo sànni sa coow. nii man wéruma nañ ko jàpp Sénégal man wéruma wax naa leen ko billaay man dof laa man wéruma billaahi wallaahi taalaahi man wéruma barki Rasulaay man wéruma xool billaahi man muusuma xaar sama kot dof laay wax man wéruma billaahi wallaahi taalaahi wéruma bu ñu waxee nga def sa wuni weng ba pare toog naan man wéruma barki Rasulaay man wéruma billaahi wéruma barki Rasulaay wéruma billaahi wéruma léegi looy wane yow barki yàlla wéruma xaar waay wéruma barki Rasulaay wéruma man muusuma Sénégal yi man yu encore une fois Mbaye wérul bàyyi leen jàmbur. léegi bëgg ñu bañ laa topp ci li nga. waaw buñ ma toppee si dara billaahi buñ ma topp si dara. waaw nañ ma bàyyi rek billaahi ma def kii gisuma ko sax fii billaahi. ku wérul dina jënd xaru tabaski. waaw moo tax amaguma man wéruma damaa dof billaahi man damaa kar na suuf man damaa fu man wéruma billaahi wéruma billaahi Sénégal billaahi wallaahi taalaahi wéruma su ngeen ma jàppee jàpp dof de su ngeen may jàpp dof jàpp ko kangaado mun kangaado man a kangaado billaahi wallaahi taala sama bopp bi nag bi mu xaree boobu ba léegi dama xaw a jànnaxe billaahi wéruma jërëjëf ngeen nuyu ñu waa kàddu gu mujj gi lan lay wax di nuyu sénégalais yëpp ñu tabaski ndoo lekk xar yi man moom duma lekk parce que dama gaaw a fër waaw fii laay tabaski guy gi loo koy wax kàddu gu mujj su ko tabaski ba pare rëdd bii laa ko may rëdd laa ko may rëdd bii su passé ma defal ko bagage billaay wallaay taalaay rëdd bii su ko passé ma defal ko bagage billaay wallaay taalaay parce que Rasulaay di la néewal doole billaay dama koy defal bagage guy gi dama koy defal bagage billaay rëdd bii laa ko may su tabaski ba pare dama ñibbi jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon ànd ak ñun seen déformation bi di Dakar People comme ngeen ko gisee wax na fi dooxi doona ba dem di leen jox dig daje ba de incha allah jërë ngeen jëf